نبي المصطفى خير الأنبياء نبي المصطفى خير الأنبياء نبي المصطفى خير الأنبياء sunu waaja du ñi yeneen te du ñu ma sunu waaja du ñi te du ñu moom géru gér ñaa ngay nana xayrul anbiyaa sama waaja du ñiir te du ñu moom géeru géer ñaangay na la Madina xayrul anbiyaa rumtu salaam yonent Yàlla Muhammad min maalikil mulki salaam alayka yaa خذ بيدي يا سيدي سيدنا محمد يا من له سيادة يا من له براءة يا من له شفاعة خذ بيدي يا سيدي فالتم مني سياد أنت مقيل الخسرات مساخخ للحسنات خذ بيدي يا سيدي يا نخوي
kooku mooy maami Seex na Seex Saadu Labi Seex Saadu Labi Seex Saadu Labi Seex Saadu Labi bàyyi Seex Taalibu yak si daa teg bu naan naka Dramé Sidi Buya ku sopp Seex Saadu Labi ne lii ñu màggal maami Sërif Alwali Maane Njaay maane mëngoone toro may saxa seer jaraaf dinaa la way Cheikh ma fooy samaam Cheikh ma fànna lay samaay am nga mag ju ñuy woo Sëriñ Baay Dara kooka la ñu fay maamam Seexal ma fu am nga mag ju ñuy woo Sëriñ Saa Baay mu karamo ku sopp sama waaja neel ni ñu màggal Cheikh na imaamam Cheikh Saad bu nee na xusa nabiyana bi asratil qisaal lam yaxtalim xattun wala lahu zilal sayyiduna Muhammad wal ardu ma yuxrij minhu tabtali kazazu baabu anu xaqan mumtini yeneen tibe man xalfu yara kama yaral amaam na muy gise kanamam lay gise gannaawam tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam su ngi bëgg Madina yaa ne xaway jar nga way jar nga gañ jar nga daw ba dee wax leen Seydil Mursalina yaa ne xaway yonent bi nee na ku ma way genn wàllu way war lu naa la àjjana dama bëgg tant bi àndandoo ñu way Seydina Muhammad waa peex wax leen Mustafa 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 Seydil Mursalina yaa ne ku gën a farle yàlla nga fekke déwén wax leen Mustafa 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 natanti biriire Seydil Mursalina yaa ne li ku ko wax di nga bëri alal lool wax leen Mustafa Seydil Mursalina yaa ne lii ko wax boo amul borom kër dinga ko am wax leen Mustafa Mustafa yaa ne xawe Seydil Mursalina yaa ne lii ku ko wax doo amati wujju wax leen Mustafa yéen a ko ragal lool Seydil Mursalina jarama wàcc nga Seydil Baraya yaa noo doy may gi la Yàlla may du ko may minde sigil nga doy jarama wàcc nga Seydil Baraya lii lu ko waral may gi la Yàlla may du ko may minde sigil nga doy mani jarama wàcc nga Seydil Baraya la ilaha illallah khairul anbiya sigil nga doy lii lu ko waral may gi la Yàlla may man ya Rasulallah ji ya Habiballah ya Rasulallah ji ya Habiballah ya Rasulallah ji ya Habiballah akrama khalqullah bu ñëw sigil nga lii lu ko waral ya Rasulallah ji ya Habiballah ya Rasulallah ji ya Habiballah akrama khalqullah sigil nga
عليه وسلم دخلنا كربك وخلنا بتمانا خير الأنبياء سجلنا كرم وجهك سيد البرايا يا ربي ميم رسول الورى محمد رسول الله وأعزة الورى محمد رسول الله وميم بن الورى يا رسول الله ودار رجلين خير الأنبياء سجلنا أنا صبيا أنا صبيا أنا صبيا ولا مجايلي ما قال يدربي ولا مجايلي ما قال يدربي أكرم خلق الله باي فاطمة يا جود وياكم يا سجنا وجهك سيد البرايا يا ربي كسب الشيخ سعد النبي جوجل ñu magal ko ku sopp Cheikh Saad Labi jugal ñu magal ko sagata nga sane karama wajhika sidi baraya yàlla woon ko mu ñëw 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 mu taf ko ci boppam mu taf ko ci boppam mu taf ko ci boppam suma dana fatadalla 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 suma dana fatadalla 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 suma dana fatadalla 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 suma dana fatadalla خير الأنبياء يا جودا أنا خاب قوسين سجل منو كرم وجهك سيد البرايا يا نبكر الليل أنا صبيا أنا صبيا أنا صبيا أنا صبيا سيد الكونين سيد الكونين سيد الكونين سيد الكونين وسيد الثقلين وسيد الثقلين والفرقين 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 من أبي ومن الجميع لخجك وباي فاطمة سيدنا محمد باي زينب سيدنا محمد ولا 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 ينتبي نيلين ولا ولا نيلين ولا ولا نيلين ولا ولا نيلين ولا ولا الله يا دولاي باي يا سجل الإسلام سجل سنغال سجل يونوري sagal yoonu Tijaan foo dem yaa nga ca biir Alaaji Ablaay Mbay yaa bëgg Rasulallah bëgg Seexul Xadim ba mu jeex Alaaji Mbay peexoo ñàkk réerul borom waaw waaw Alaaji Ablaay ñàkk réerul borom waaw waaw ñàkk réerul borom laa ilaaha illallaah dëggal ñàkk réerul borom Seex Ibrahima ku liggéeyal Yàlla
liggéeyal sunu borom yàlla na lay fay du ñu way gëneel gu mu sabaay sa ndaw jongo koy Rasulallah gi jox ko Seexul Xadiim ak ñu baax ñi moo tax ñu naan la bay peex ñaq réerul borom waaw waaw Allah ji ñaq réerul borom waaw waaw laa ilaaha illallaah digal ñaq réerul borom Seex Ibra ko wax wallaay ndeysaan ndeysaan way naa la kañ naa la xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar way naa la dëgg la kañ naa la waaw xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar way naa la kañ naa la xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar way naa la waaw góor waaw góor waaw góor xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar yàlla la may yàlla la fal ku mu fal nga faloo sëriñ jiiri waada yaa jomba ñaar way naa la kañ naa la xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar ku nattu ci yow du jeexal zalika fadlullaay xam naa loolu mayu buur la ku sopp si Abdou Khader Mbacke sar xoolal ñu màggal ko ku sopp si Abdou Khader Mbacke jugal taxaw ca kaw ñu màggal ko kooku mooy sa waaja yaa jomba ñaar way naa la kañ naa la xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar imam fii imam fee imam yomal xiyaam si Abdou Khader Mbacke yaa jomba ñaar way naa la kañ naa la xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar marhaban naar bi gum salle sëriñ jiiri waada yaa jomba ñaar way naa la kañ naa la xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar yàlla la mi yàlla la fal ku mu fal nga falooyi sëriñ jiiri waada yaa jomba ñaar way naa la kañ naa la xayrul anbiyaa mi gën jaar yaa jomba ñaar du nattu ci yow du jeexal waaw góor waaw góor
jërëjëf Cey Njaay waaw góor jërëjëf man sër jërëjëf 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 jërë ngeen jëf maa ngi ñëw bëgg gi nga ko bëgg doy na texe waa ana ñu bëgg yonent bi bëgg gi nga ko bëgg doy na texe waaw waaw tagg gi nga ko tagge doy nay pexe waaw waaw Mamadou Abdallah taw sa xeet yaay ki leen xamal li yoonu texe yaa lamal huda baduru tamaama waaja yaa neex waay bépp xol bu la bëgg yàpp yaramoore aram na safara yeneen kii bi Muhammadu Rasulullahi sang bi may way yaa musala yaa mutaba yaa mutada yonent Yàlla Muhammadu almimu rasul wara sayyiduna Muhammad wa xawzatul wara wa mimu badul wara wa dal rijal ine ku bëgg Rasulullahi defal ni sa loxo bëgg gi nga ko bëgg doy na texe waaw waaw tagg gi nga ko tagge doy na texe waaw yaay ki leen xamal li yoonu texe jant ngi nii buy leeral sa xel waaw waaw ci bëgg taxaat mi lay texe waaw waaw doomi Abdallah sa xeet wi yaay ki leen xamal li yoonu texe moo ne ku ma way génn wàllu way waaw waaw ma def la waay ngay aji texe waaw waaw Abdallah yaay ki leen xamal li yoonu texe waaw waaw nit ku ne war naa na bu moo ay maya di xamle Mustafa li ay maya waaw waaw doomi Abdallah sa xeet yaay ki leen xamal li yoonu texe aja def leen nii dem na basa bu ma tuddee turam mel ne maa ngi Medina lii du xërëm waaw waaw doomi Abdallah sa xeet yaay ki leen xamal li yoonu texe leer na ma saa su may ma si bind ci ma waaw waaw sama xalima de waaw waaw doomi Abdallah sa xeet yaay ki leen xamal li yoonu texe Rasulallah dem na basa bu ma tuddee turam mel ne maa ngi Medina lii du xërëm waaw waaw doomi Abdallah sa xeet yaay ki leen xamal li yoonu texe aja def leen nii Seydina Muhammad booy wax ay waxam waaw waaw sa xol day leer sa bos day xaajam waaw waaw Seydina Muhammad booy wax ay waxam waaw waaw sa xol day leer sa bos day xaajam waaw waaw doomi Abdallah sa xeet wi yaay ki leen xamal li yoonu texe lay lay la la Cheikh Sadou Samb booy dégluy waxam waaw waaw nabi lay wax yi bëgg nga xam waaw waaw Cheikh Sadou Samb booy dégluy waxam waaw waaw nabi lay wax yi bëgg nga waaw waaw ki texel àdduna ak alaaxira yaay ki leen xamal li yoonu texe ma ne
Cheikh Sadou Samb boy nag luy wax waaw waaw nabi lay wax ngir bëgg nga xam waaw waaw Cheikh Sadou Samb boy nag luy wax waaw waaw nabi lay wax ngir bëgg nga xam waaw waaw ki texel àdduna ak àllaaxira yaay kii la xamal ni yoonu texe ku ma soppal yonent bi jógal taxaw te naan Sadou maa ngi nii kay wayal yonent ku ma soppal yonent bi jógal taxaw te naan Sadou maa ngi nii kay wayal yonent waaye yëg na bi ko yor ayol Sadou maa ngi nii kay wayal yonent jiru dir ñaage Sadou maa ngi nii kay wayal yonent yow Mustafa waaja Sadou maa ngi nii kay wayal yonent malo doy loo di la way Mustafa yaa ni xawa Sadou maa ngi nii kay wayal yonent ana Tijaani jublu yëmu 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 ku sopp Serigne Babacar Sy jógal taxaw te naan Sadou maa ngi nii kay wayal yonent ana Muridi jublu yëmu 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 ku sopp Serigne Saliou la xajaga Sadou maa ngi nii kay wayal yonent ana ki fi gën a bëgg Serigne Saliou sar xol Sadou maa ngi nii kay wayal yonent Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou bayu se Moustapha la nuy jooy Serigne Saliou Sadou maa ngi nii kay wayal yonent yoonu àjjana Mbàkke jërëjëf jërëjëf ndeysaan yoonu àjjana Serigne Bamba buntu àjjana ma ñëw nga indi ko Ndakaaru wax leen Masaalikul Jinaan xanaa tante bi amul ay murid Serigne Touba Mbacké dégguma leen de Serigne Touba Mbacké Cheikhul Khadim fi laylatil jumaa Bamba bés booba metti na néeg ba lëndëm ga tar na lool wax leen borom Masaalikul Jinaan ji dégguma ko de wallaay dégguma ko ma ne fi laylatil jumaa Bamba bés booba metti na lëndëm ga taraloole borom Masaalikul
Serigne Touba Mbacké Serigne Touba Mbacké ñu boole ko jëmmam ja ba ma ko ja biir néeg ba rab ya jëm tànk yaa borom Masaalikul Jinaan Serigne Touba Mbacké bu doon man ma dellu ginnaaw bu doon keneen mu dellu ginnaaw waaye Serigne Touba dafa doxal dal di jublu xiib la kabar na sant buur ba Jibril la tijji néeg ba borom Masaalikul Jinaan Serigne Touba Mbacké Serigne Touba Mbacké Baqara ak Ali Imran la jàng sooga def ñaan saxal fa jàng Qur'an borom Masaalikul Jinaan Serigne Touba Mbacké gis na fa Rasulallah mu dey ko lool billaahi desu ko wax wallaahi borom Masaalikul Jinaan Serigne Touba Mbacké gis na fa soxna Jaariyatullah mu ñaax ko dolli daara jaarama maam soxna Jaara ju borom Masaalikul Jinaan Rasulallah yonen mi fi nekkoon daan digle lu baax xayaarul aalamiin cey borom Madina Rasulullah yonen geeru ger ñaa ngi nii mi fi nekkoon te daan digle lu baax xayaarul aalamiin borom Madina sa jiba Madina Seyduna Muhammad gor ñi yaa leen gën di gor mani gor ñi yaa leen gën di gor jàmbaar yee doo seen morom waa jaaga Madina ku sopp Rasulullah defal ni sa baram ñu màggal gën gi mi neef sa ngi ba Madina wa kullu baytin wa in halal badi'u bihi Seyduna Muhammad wujuduha duna khairil khalqi kaladami Muhammadul Mustafa al-Mukhtaru Taha ibnu Abdallah khairu Quraysin luful bihimmi yeneen bi boo demee ca rodo ba xam ni ki tëdd fii du maasu jaam ñi moo tax déggal Serigne Touba bàyyi falloog Mustafa Basiroog Abdullah te Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou bay si Abdou Khadir Mbacké ku sopp si Abdou Khadir Mbacké sawaaja ba mu ganee jamono mbir yu rëy feeñ na nit ñi dañoo defe ni si Abdou Khadir Mbacké dafa màgg rek mokkal alquran rek xam atay diine rek ñu def ko ilimaani Tuuba waaye demewul noona lu jiitu muy judd booba imaam la ana lu ko waral
keroog bi mu ganee jamono keroog bi mu ganee jamono Cheikh Bamba Maam Cerno Birahim daamal daaro moom la woo mu ñëw mu ne ko demal tuddal ma sama leer googe Maam Cerno naan ko kan laa koy tudde mu naan ko doxal di nga xam boromu tur wi Maam Cerno ngay dem mu nga naan bu ma demee saa bopp lay tudde loo am jee ndax aw ma turandoo ci Seexul Xadiim ba mu demee ba xaajale yoon wa ca lambeer ga ngelaw laa sedd ma mu àndal ne cëpp ci kanamam mu ne ko yow la kan mu naan ko man la Cheikh Abdou Khadir Jeylaani turi may boroom man la Cheikh Bamba doon wax Serigne Touba way na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mu nga naan xaraftuhu min faydi bahril jiili imaamuna azala nasab jiili li annaha jaa bihi Jeylaani min jaddihil maa'i min arrahmaani ya rabbana ilayka askur ali bil mustafa wa xamsatu rijaali Cheikh alxawsu Xaadiru Jeylaani ku sopp si Abdou Khadir Mbacké jógal ñu màggal ko Cheikh Jeyleen ko naan Cheikh Jeyleen ko naan gone gi nga may tudde kenn du ko mën a jiite mooy doon imaami àdduna ndeysaan ndeysaan wolof nee na ku ñu laal sa góom nga yëngu mooy doon imaam kenn du ko mën a jiite Allah ji daaw noon naa la doxal kenn mënul laa tere dem mag ñee la ñaanal Allah ji doxal mbay peex doxal am déet nii leen ma dëgg la borom nday ju liggéey ku ko yéene fan gileem lay reer Muhammad dama bëgg ngir jëmmi Serigne Touba ku yéene Ablaye Mbaye Peex mu gudd fan téeméer rek doy na ñëpp ñëw fekk ko fii na ñëpp ñëw ku am téeméer indil ku am junni indil na ñëpp ñëw na ñëpp ñëw na ñëw rek na ñëw jërëjëf Cheikh yal na yàlla fay la yow itam sunu waay nga dafa am fu nu ma ñëw tabala dafa am ci lu ñu nekkoon jamono yi ñu génn ndax ku nekk xam na ni nag boo tuddee peex tudd askanu ngéwél nee naa fii la ñu samp garab gi waaye nag boo génnee Sénégal tukki dem bitim réew bariwul ñaare koy nuyu te neew la peex laa dëkk wala mu ne la peex laa bokk loola nag dafa wane ne garab gaa ngi fii waaye nag cer yaa ngi ci àdduna bi fépp boo gisee Pekh TV tey kenn nalawul ñëpp a ngi seetaan nga xam ni am na ñu uute waaye seen xol yëpp a ngi fii kon nag air boobu nga xam ni mooy Mamadou Abdallah ñu ñëw ci rek waaw mooy airu Dambay sama xarit yal na yàlla barkeel Mamadou Abdallah sango sang yaange yenen bi ni xayruna Mamadou Abdallah waaw sangu sang yaange yenen bi xayruna Mamadou Abdallah sango sang yaange yenen bi mooy xayruna waaw sangu sang yaange yenen be xayruna waaw sangu sang yaange yenen bi mooy xayruna na ñëpp def ni ñu màggal yenen bi sangu sang yaange yenen be xayruna duma dendi la way di la gaan ñi ko jiit noo jaajaway ni xayruna yaa ne xaway sangu sang yaange
yeneen be xayruna bismillah ma jël way wi waaw waaw jëme ko ci jëm jee waral sunu jëm yee yàlla ko tànn na mu ko te saddu jaasi baale ko jàmm lëmbo sana Xadijatu waaw waaw Abi Taalib ñoo rawatiwul lu dul ñetti bis mu weet lool rasulullah yëfër yi sin baat yu ñaaw yi naan ku ko jege faatu bàyyi faatu jooy muñ ne mooy rasulullah xel ma ñibbi Taayif ndax nit jaay di yaay ñoo ñaa ko boole dafay ni rasulullah yàlla yebal Jibril naan waxal ma nag leen mu ballil la yàlla yebal Jibril naan waxal ma alak leen mu ballil la yàlla yàlla yebal Jibril naan waxal ak leen mu ballil la yàlla yebal Jibril naan ndeysaan waxal ma alak leen mu ballil la yàlla yàlla yebal Jibril naan waxal ma alak leen mu ballil la yàlla yebal Jibril naan waxal ma alak leen mu ballil la yàlla yàlla yebal Jibril naan waxal ak leen mu ballil la yàlla yebal Jibril naan waxal ma alak leen mu ballil la yàlla ku sopp Abdu Xaadar Mbàkke ku gal taxaw jaayu ci way wi jar na ko yebal Jibril naan waxal ma alak leen mu ballil la yàlla mu bari yërmande ma alak leen mu ballil la yàlla mu bari yërmande waxal ma alak leen mu ballil la yàlla mu bari yërmande alak leen mu ballil la yàlla saabay Rasulullah war na ñëpp def ni ñu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ababakar mooy Sadiq moo njëkk a jege gaañ Yonent bi moo tax ba Yonent bi riñaane wi fa la bat Yàlla ko wéetali Seydina Omar bun Xattaab moo tax ba noddu la Bilaal ne mu dafa génnal ñu dem xanaa li nga wax te du dëgg mu ne ko dëgg laa taal génnal ñu dem ca kaw ca kanam Usmaan di jon ñaari doomi Yonent moo tax ñu koy woowee Aliyu Badara karamallahu wajhahu moo dakkuroon jël zaatu alame Badara maami Sërifi Yàlla yebal Jibril na waxal ma alak leen mu ballil la Yàlla yebal Jibril naan waaw waxal ma alak leen mu ballil la yàlla Yàlla yebal Jibril na waxal ma alak leen mu ballil la yàlla Yàlla yebal Jibril na waxal ma alak leen mu ballil la yàlla سكي بيت مدينة وكل بيت waxal ma alak leen وإن حل البديع دون خير خلق كالأدام من مسار مختار دائم عبد الله خير قريش
سلب عين نعيم العين رؤيته لا بني يعني خايف وخل معك ليل ومبلل الليل كوي خاص جبل دفع عمل مفاي باجو غرفت اي جبل kuy xasu géwél dafa amul lu mu maye mbaa juddu ba rafetul ay géwél lañu wax na géwél yi jóg leen di màggal leen waaw géwél lañu na gàtt rek lay lay la xanaa xamoo ni mag ñu baax ñi ci réew mi ñoom ñëpp am na ñuy seex yu rëy yaa ay géwél lañu waaw góor Sëriñ Tuuba am na seex bu rëy Seex Samba Jaara Mbay Seex Saajay Mbay ay géwél lañu waaw géwél lañu Sëriñ Tuuba am na seex bu rëy Seex Samba Jaara Mbay Seex Saajay Mbay ay géwél lañu géwél lañu Alaaji Maalik bëgg rek jaaramaan am na maam joo xam ne moo xaddam la sunu maam jooja mooy maam Musa Ale Mbaay ñoom ñi géwél lañu Cheikh Samba Diarra Mbaye ndeysaan Alaaji Maalik am na muhaddam bu nu woowee maam Ahmad May Mawdo ay géwél lañu waay géwél lañu si Abdou Khadar Mbacké am na seex bu rëy Alaaji Abdoulaye Mbaye ay géwél lañu waaw géwél lañu si Abdou Khadar Mbacké am na seex bu rëy Alaaji Abdoulaye Mbaye ay géwél lañu waaw géwél lañu ku naan géwél baaxul booba yaa baaxul waaye ñi baax ñëpp ci réew mi ay géwél lañu waaw géwél lañu Sëriñ Saaliw am na seex bu rëy Béthio Mamba mi jaa ay géwél lañu Sëriñ Saaliw am na seex bu rëy Béthio Mamba mi ay Sëriñ Saaliw ndigal Béthio tuut Mamba mi jaam ay géwél lañu Sëriñ Saaliw am na seex bu rëy Béthio Mamba mi jaa ay géwél lañu Sëriñ Saaliw am na seex bu rëy Béthio Mamba mi Béthio Mamba mi jaam ay géwél lañu Sëriñ Saaliw am na seex bu rëy Béthio Mamba mi jaa ay géwél lañu Sëriñ Saaliw am na seex bu rëy Béthio Mamba mi jaam Béthio Mamba mi jaam ay géwél lañu Sëriñ Saaliw
seex bu rëy laay laay la la ay géwël la Serigne Saliou am na seex bu rëy Béthio Mame Bambi Thiam Béthio Mame Bambi Thiam ay géwël la Serigne Saliou waay am na seex bu rëy laay laay la la géwël la Serigne Saliou am na seex bu rëy Béthio Mame Bambi Thiam Béthio Mame Bambi Thiam ay géwël la Serigne Saliou am na seex bu rëy Béthio Mame Bambi Thiam ay géwël la Saliou am na seex bu rëy Béthio Mame Bambi Thiam Béthio Mame Bambi Thiam ay géwël la Serigne Saliou am na seex bu rëy laay laay la la géwël la jërë ngeen jëf laay laay la la famaalo yunsabu xayril kaamili fa asla yandamna min kaamili ay darali kaamili laay laay la la si sabbo bari doole laay laay la la famaalo yunsabu xayri kaamili faslo ay darali kaamili laay laay la la Seex na bari doole Seex Saadu neena innal muraad man ijaadu ijaadu madalli faat ay darali ranqi laay laay la la Seex na bari doole fa asluhu ku sopp Seex Saadu jógal taxaw innal muraad liman ijaadu ijaadu madalli faat xiran Seex Saadu bari doole saagali laayi neena akramuna tuzila xadra wa xayra ma tudilo xabra Seex Saadu bari doole saagali laayi neena ahla mara tibisuhudina ni sayyid ay dara sada bari doole li tax nga way loo ma way yaa ko xam bi ci ijaab alamin wala ijaab alamin ay dara sufi Seex na bari doole Seex Saadu nee na ci leeru sama maam la Yàlla amale mbooti nekk te biir Seex Saadu nee na
ci leeru sama maam Seydina Muhammad ci la yàlla tànnale asamaan ci la yàlla tànnale suuf si ci leeru sama maam ci la yàlla defare ndoxum géej gi ci leeru Seydina Muhammad ci la yàlla amale ngelaw li ni noy ci leeru Seydina Muhammad ci la yàlla sàkk àjjana ci leeru Seydina Muhammad ci la ñu yàlla jox wërsëg yee saanal xaraaneena bi noorihi la ilaha illallah ma fil wa uqtiyan ubada ayna rasulillah la ilaha illallah dëgg la loxo ca kaw bi nuurihi ana ma fil kawn wa uhtiyal ubada sinillah aywa la ilaha illallah ya rabbi la ilaha illallah kudamina jada alayhi bil qitab wa sul la ilaha illallah تفضلا لنا الخيام والسجود لا اله الا الله يا رب لا اله الا الله سياسات بنينا جعل امام رسل الكرام لا اله الا الله في مجد العصا وفي كل مقام لا اله الا الله لا اله الا الله سياسات بنينا جعل امام رسول الكرام لا اله الا الله في مسجد الاعصى وفي كل مقام يا رب لا اله الا الله سياسة البنيت جعل وسيلة الانام وخزوا باعظم الاحسان الله لا اله الا الله يا رب لا اله الا الله قوم إصابة وخذ كل حسنة عليه لا إله إلا الله قرقت ينتع مصود لذات ذات فحب في ذات ما أيام لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله سياسات بنينا درد هذه كتاب جديد لا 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 يغادر ولا يهين أنا لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله وجميعنا هو المراد من جميع الخلق هو المكرم من زسان يا رب لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله هو سراجي في سماء والأرض منه والمراد من جميع الخلق وهو المكرم بذي السبق محمد خير الورى إن عبد الله كن الله خير الورى aca jóg leen jaay ñu magal nabi sallallahu alayhi wa sallam كن جنولا Mamadu khairul wara لا إله إلا الله Allah genula خير الورى kula nyawal كن جنولا waaw dama nen di la way di la kan di la jur di la magal rasulullah لا إله إلا الله waa jagamani genula خير الورى sallallahu alaihi wasallam نوبنا كن جنولا رجع إلى المقام الرقى إمام مدينة إن جنولا خير الورى ولنيا نوبنا كن جنولا
kenn gënu la ana ki fi gën a bëgg Rasulallah jógal taxaw ca kaw lay lay la waa jaaga Madina kenn gënu la xayrul wara lay lay la Abdallah kenn gënu la sama baay ji yow la saxoon ba dee yow laay sax ba dee waa jaaga Madina kenn gënu la waaw du na gën di la way di la gën di la diit naka ma jaaga Madina kenn gënu la xayrul wara soppe sawaaj Abdallah kenn gënu la ku ko bëgg te xënga kawe nga mundu la mina ya Rasulallah kenn gënu la aca tant bi jóg leen yàggaayoo ñu jóg leen yàggaayoo mani jóg leen yàggaayoo jóg leen yàggaayoo mani jóg leen ñu yàggaayoo jóg leen yàggaayoo mani jóg leen yàggaayoo jóg leen yàggaayoo ci Rasulullah kenn gënu la sallallahu alayhi wa sallam أبي ورسول ورا سيدنا محمد لا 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 وعودنا ورا سيدنا محمد يا رسول الله يا جمدي يا قبل خير الورى إن أبلغ جنجلا كي الله ما يبات بني اختوى يويدا ويوياقنا ويوياقنا وجاق مدينة خير الورى لا إله إلا الله جنجلا كي الله ما يبات بني اختوى يوياقنا وجاق مدينة جنجلا ku yàlla jox teraanga te joxoo ko Rasulullah perte nga la ilaha illallah kenn gënu la xayrul wara la ilaha illallah kenn gënu la ku yàlla jox teraanga te joxoo ko Mustafa perte nga la ilaha illallah sagi bang Madina kenn gënu la sallallahu alayhi wa sallam ci la wa sama bay sax ba dee yow laay way ba dee la ilaha illallah kenn gënu la di eru géwél la jugle ne yakaayo di eru géwél la jugle ne yakaayo ana géwéli Rasulallah jugle ne yakaayo ana géwéli Rasulallah jugle ne yakaayo ana géwéli Rasulallah jugle ne yakaayo yal nañ ko teewee déwéni déwén jugle ne yakaayo yal nañu ko teewee déwéni déwén jugle ne yakaayo mu pex gi neex na lool ba Seydina Muhammad jërëjëf Samb kontaan nañu wax na ko am nañu mbégte lool nañ ko bàyyi mu noppalu li ko soxla dafa bari waaye suñu xol sedd na am nañu mbégte boo gisee lii am nii tubaarkalla xale yi bëgg la sa yar ak sa teggin am nga yar lool
xam nga say kilifa kon dañ lay ñaanal ci barke Cheikh Abdou Khadir Mbacké yàlla guddal sa fan te may la wér li ngay wax nii Cheikh Abdou Khadir bis bi mu ganee jamono te Serigne Touba wax ci maam Thierno lim ko wax yéexal say jéego ba ngay dem ba ngay ñëw koo dajal du dem safara bi ko maam Thierno tuddee ba noppi am na yenti weer day gane Kajoor ak Bawol day taxaw ci pénc ni ku dib julit kaay gis ma keroog biñ koy denc mbalaan mi ñu sang Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mbalaan moomu lañ ko sange Ousmane Diagne moo ko jëli indi ko jox ma ko ma jox ko ko kon kontaan nañu suñu xol sedd na noo ngi lay ñaanal ba déwén ak jàmm nag ba déwén ak jàmm kenn bañ a manqué yàlla nañ ko fekkee